Xolal man mënuma nek yow ci mbéd mi di wax ak yow ak xaj fekk ma ci keur so wax rek la na ko rek waye yaangi bëgg yex de adé na ko rek la li ko rek la da na ko rek la yépp dina bax da xam nga nak mi daan lay wax ni dafa nga takku ya ah yaw ñu man rek ci jongo deggal man rek ëpp na man la ñëpp di wër wa ci loona nak ay ñi rek xam la yaangi jéré rek wa wa bu ngul rek di takku ya ap rek Allô. Wa du tek tek. Wa fone ma ngi buntu place fa bi côté. Wa dafa am lu ma bëggon yobul mako. A yaangi ñew. Ba do yaak dama yaakam tudé. Wa ma lay xaar wa. Ya
yam rek bari bu yam yoy non ngir nak nak ma gisa ko ken gisa ko ken bay li ngay wax way li di la wax ah da nga ak man mi am sama ben pa bax kep ko moy nak bark yalla pa ba mu fen dal la kep ma ah da konta na ju yu man ñu lay bi may ray man ñu lay kaba nga ah ñu lay kaba nga dama koy bëgg ci goor bu baax bu gaaw ñu kay yu ñu lay kaba ga waaw yu be yepal du la rek la may boy yow ni yeen koy gaaw ngeen de ah mo non la lay def sa yeen dal ngeen am ci rew ah ngeen dal bax ngeen ci rew lool legui ni 150000 ah legui li bo demé nga joxuma ah mo ñu xaar mo ñu ko na waaw ñu Regarde mon avis. Ah. Merci.